askanu Sénégal dal di yeewu ci tiis ak naqar di génn àdduna ki nga xam ne moo di Mourchid Iyane Thiam ñàkk bakkanam tey jëlee ci aljuma ji yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier atum 2020 moom mu la nekkoon nit loo xamante ni kur ñemmeeku la woon ràññeeku bu baax a baax ci li nga xamante ni moo tukki ci wàllum coordination nationale des musulmans du Sénégal tukki woon na ci tamit waaye lu ñëwal li nga xam ni moo di CONACOC mu di commission nationale de concertation sur le croissant lunaire ginnaaw bu mu jiiti commission boobule di CONACOC ka ci fukki at ak juróom-ñaar mu daal di ko jiite ba ndegi ni ñu baree bari ci askan wi daal di ko ràññee turam lool mu génn àdduna ci loolu yëpp ñu koy jaxal askanu Sénégal waaye dellu si waat ci lu yaatu ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di carrière am ak taxawaleen bi nga xam ne yàgg na ko amal jëm ci wàllum diine bu ñu fàttale ko bu baax a baax ci bi nga xamante ni mu ngi am lu toll ci ñaar fukki at ak ñett dong ci la bokk ci Sénégal yi gën a ràññeeku ndaxte jëlee nga xamante ni moo di ci diwaanu Maroc ak yeneen daal dina fa amalit ak taxawaay bu am solo waaye ci loolu yëpp tamit bokk na ci moom mili objectif bi nga xamante ni daloon na ko am tukkeeku ci commission bi nga xamante ni ñu ko créé woon ci atum 1996 moom mili sax nag daanaka moo nekkoon initiateur yu waaye loolu yëpp ngir rekk doon dimbali waaye taxaw ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ci lu tukkee ci weeru koor saa yu ñëw te doon indi ay mbiccu ak mbaaloo waaye lu neewal tamit julli koor ak na nga xam ne moo di séntu bi yëpp daal daanaka ci août 2012 daal dina ci indiwaat ab taxawalin boo xam ne bu leer la at moom itam bokk ci nga xamante ni yu gën a marqué askanu Sénégal la bokk ci ñu ko xamul moom mi le ci atum 2018 daloon di am lu toll ci juróom-ñett fukki at ak benn moom mu ne daal amaloon na ab taxawalin bu am solo waaye tamit ñu koy faral di gën di nemmeeku ci ay waxtaan ci wàllum diine waaye tamit di jël li nga xam ne moo di wàllum njàngale ngir rek gën a motiver ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi bu ñu fàttale ko tamit ci benn ponk moom mi le daal nekk na nit boo xamante ni ak carrière bu riche moom la daal di am lay ci taxawalin waaye tamit lu ñëwal li nga xam ne moo di doxalinam mu nekkoon ab meneur dëgg ndaxte mu nga jàngee ci daara ju kawe ji dañuy wooye institut Al Azhar ba nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Caire moom mi lay carrière bu brillant la fa dal di amal ndax ca Casablanca ci atum 1959 ba 1964 mu ngi woon foofu la ci diwaanu Maroc di fa amal la nga xam ne moo di jàngam daal di fa amee ay diplôme yu am solo ci noonu tamit mu daal di inscrire boppam ci université Mohammed VI waaye ci loolu fa la amee li nga xam ne moo di baccalauréat ci atum 1964 lycée Maghreb arabe ci diwaanu Rabat Iyane tamit daal di fa amal li nga xam ne moo di taxawal ni am solo tukkee ci li nga xamante ni moo di amicale yu étudiants des Sénégalais de Maroc waaye ci loolu tam bokk na ci la daal di amalaat ay yeneen taxawalin jëm ci li nga xamante ni moo ñëwal doxalin ba nga xam ne ndongo yi doon jàngee foofu la ñu ngi ko fa daan amal ci loolu tamit bokk na ci lu ñëwal maanaam premier arabisant bi nga xamante ni noir moom la ñu daal di inscrire ci université libre bu Bruxelles fële ci Luxembourg ak taxawalin yi nga xam ne jot na ko fa amal waaye tamit amoon ab perfection bu mat sëkk ci li nga xam ne moo di langue française moom mi la sax nag ci loolu yëpp ci la daal di daw ñibbisiwaat fi nga xam ne moo di ci Sénégal ginnaaw bu mu amalee li nga xam ne moo di maîtrise en scientifique politique loolu yëpp ci instruction wala sax nag ci ndogale ki nga xam ne moo di njiitu réew mi mu fi nekkoon ci atum 1970 du Senghor noonu lañ daal di rek def li nga xamante ni moo tukki ci wàllum indi ko ngir mu taxawu Sénégal ci ay doxalinam waaye tamit ci yenn jéego yi ci loolu tam bokk na ci moom mi la daal nañ ko nommé mu nekk professeur arabe bu lycée fédéral bu Saint-Louis par décret présidentiel waaye loolu tamit yokk na ci mu nekk conseil technique bi nga xam ne ci wàllum njàngale jëm ci wàllum arabe la waaye tamit jàppandal ki nga xam ne moo di jëriñ bi ñu dénkoon wàllu njàng mu kawe mi du Ousmane Camara ci atum 1973 ba atum 1980 ci loolu tam bokk na ci moom mili section arabe école normale supérieure bu Dakar di FASTEF moom mën itam daal dina fa amal li nga xamante ni moo di am njàngale waaye tamit ak taxawalin bu am solo jëm ci wàllum formation yi nga xam ne ñu ko daan amal ginnaaw formation bu mu amal ci l'école bi la di ENAM tey tamit mu daal di occupé li nga xamante ni moo di département Amérique Asie bi nekkee ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum affaires étrangères moom mi li carrière am tolluwaay bu am solo teewul tamit daal dina am li nga xam ne moo di ay décoration tukkee ci taxawalin bi nga xam ne jot na ko amal fii ci Sénégal Zahra Iyane Thiam moom tamit nekk doon ci moom nga xamante ni tey jii moo nekk daanaka jëwriñ bi ñu dénk wàllu microfinance waaye nag nga xam ne moo di Mourchid comme ñu bare bari ni nga xam ne noonu lañ ko xamee woon daal dina am ay décoration ordre national du mérite atum 1990 waaye bu tamit daal di am ordre national du Lion ci atum 1998 moo ni day ci njabootam comme ni mu ko limay woon sànq bokk ci Zahra Iyane Thiam ñu ràññeeku ci gouvernement bu Sénégal daal dina amal tamit ab témoignage waaye ab tukki ci ay kàddu tukkale ko ci ñoom ñu le mu di Zahra Ibrahima Ousmane ñëpp daal daanaka ci ay kàddu yi mu yëkkati moo di ne damay waxtaan di pencu ak échange ak ñi nga xamante ni ñoo di sama ay doom politique ak lu mu mënti doon épargne wu ñu dara muy wane rek ne nekkoon na kilifa boo xamante ni ku ubbeeku la woon ci wàllum joxe waaye tamit ràññeeku woon lool
ci li nga xamante ni moo di wàllum xam-xam ba ci sax taxawalin ak jéego yi nga xam ne moom la ci fësal. ñàkk bakkanam tey jëlee ci aljuma ji ñu koy jaxal askanu Sénégal waaye tam di ko jaxal ñi nga xam ne ñoo di njabootam di ko ñaanal yàlla na ko sunu borom yërëm te xare ko arjana allahuma amen.